تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waaw alhamdulilah kon auditeurs yi téléspectateurs yi ba tey si reportage bi ñu leen di defal ci gàmmu bi fii si Taïba ñu ngi ci kër Maulana Cheikh Ibrahim Niass kër gii la Alaaji Abdoulaye Niass baayam dëkkoon waaye nekkoon fa ak way juróom bu jigéen muy Maam Asu Jànqa fii la bàyyi gane àdduna ngeen gis ne si ginnaaw ci bâtiment bi ngeen di gis foofu la néegu Maam Asu Jànqa nekkoon waaye nag amoon na it ab garab gu mag a mag a mag boo xamante ni nii foofu ci ron garab googu te tax ko saanu fukki fan ak juróom ci weeru rajab waaye ci at 1320 si ginnaaw hijriya ci la gën a woon àdduna si dëkk bii waaye ginnaaw loolu it bàyyi jël na kër gi fexe na doon ko ci bàyyam liggéeyaat ko néeg bi ngeen di gis moom moo doon néegam bu ko defee ñun danañ ànd ak yéen gis ngeen taalibe yëpp ñëw nañ jóge fu ne góor ñi ak jigéen ñi ñi ngi àndandoo waaye di xeeñtu di si leer yooyu nga xam ne moo dootee ko woon fii waaye di barkeelu ci barab bi nga xam ne barab bu tedd la li tax nag mooy fàttaliku góor yàlla gu mag ndax yonent sallallahu alayhi wasallam mu ñuy wax ne inde zikri saalihiina tatanazzalu rahmaan mu ne fàttaliku ñi nga xamante mooy saalihu ni ñu sell ñi mu ne bu boobaa yàlla dafay wàcce yërmandeem kon nag yërmande googu nga xam ne tey amul sikk ne yàlla mi ngi koy wàcce fii si Taïba te dañoo di ko fi wàcce moom la nit ñi di xencu si moom la nit ñi ñëw di fuglu si waaye ñi ngi respecté li nga xam ne toujours mooy chariatu gis ngeen góor ñi ñi ngi am seen rang bopp jigéen ñi ngi am seen rang bopp waaye ànd ak discipline ànd ak dal ak tey kon alhamdulilahi rabbil alamin ngeen topp ak ñun si barab bii nga xamante ne nii moom mooy Taïba waaye kër gii nga xam ne moom mooy kër Baye Niass kër gii la gane àdduna bu ko defee ñu ànd ak yéen ci barab yooyu bismillah. إلا الله الله لا إله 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 إلا الله. تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقتهم والأمر غير مريج. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.